amaan nañu mbégte beneen yoon ñëw fii nga xamante ne moom moo di ci kër Cheikh Baba Casamance seq ak moom waxtaan woo xamante ne day soxal askan wi lépp ñëpp la lu ne ku ne ngi ci ndax seen njëriñ la mbokk yi asalaamaaleykum gannaaw ba ñu leen nuyoo ñu nuyu sang bu tedd bi ñu permettre tey ñu mën a ñëw fii ngir dalal ko ci waxtaan wi sëriñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay bu baax Cheikh Ahmed Tidiane di la ziar ak mboolem ñi nga àndal di jaajëfal it ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan di ñaan kalaada ni ñu ko baaxooyee suñu yàlla naree dimbali ñu wax liy jëriñ nit ñi alhamdulilah bu ñu naree wax loo xam ne nag loraange lay jur yàlla nañ ci mucc. salaamaaleykum. waaleykum salaam Cheikh Baba Casamance borom may la ñu seet siwaat beneen yoon ci këram ngir waxtaanee tey li nga xamante ne nag fi mu ne ëlëm na ñëpp dinañ ci dikk nu mu gën a yaatoo sëriñ bi laataa ñoo xuus ci waxtaan wi gannaaw nuyoo gi. fi mu ne nag li nga xamante ne moom la ñu bëgg a laaj ci tey mu indil li ñu fi indi tey ngir ñu bëgg koo laaj moom mooy lu soxal wàll ka rawaan ak doomu aadama mais est-ce que rawaan mën na final nit aussi. waaw jërëjëf Cheikh Tidiane rawaan jinne àndandoo àndaale nekkaale bëri nañ ko tur pour li gën a gàtt rek. rab maanaam àndandoo ci nit mu ngi mel ni tension képp ku yàlla bind rek am nga tension mais am na tension ñu radical yoo xam ne ñooy rey seen borom am na ñoo xam ne dinañ dund ba dee duñ mus a am tension bu yéeg wala bu wàcc parce que seen bos dafa stable noonu la àndandoo mel am na ñoo xam ne seen àndandoo daf leen di fitnaal ñu mu génne leen ci mbedd mi ñii mu sànniloo leen seen yëre yi ñii mu téye leen seen wërsëg bu dee góor mu tere am jabar ñenn ñi bu dee jigéen mu tere am jëkkër ñenn ñi di tere am doom ñenn ñi bëri na loo xam ne nekkaale da koy def waaye am na ñoo xam ne dañuy dund ñoom ba génn àdduna du ñu jotee ak rab dara au contraire seen àndandoo daf leen dimbale bu ñu soxlaa dara mu xëccal leen ko mu jege bu ñu sooboo ci dara ñu puus leen ñu dugg bu ñuy lu ñu yittewoo daal rawaan bi dafa yitte ba loolu ñu jot ci ndax xam nga lu tax Cheikh Tidiane yàlla moo ëpp doole malaaka yi topp ci jinne yi topp ci nit ñi soog a topp ci jinne yi maanaam jinne moo ëpp doole doomu aadama ci misaal xam nga lu tax rab bu nekkee ci benn famille mu yàgg dañoo mën a gudd fan par exemple fi mu ne yow bu newoon Cheikh Tidiane dafa amee rab bi fi nekkoon ak sa maam moo fi ne ba jon yàlla lay tey ak yow kooku xam nga fekkee ne sa lépp mënoo ko rëcc waaye daal rab am na day fitnaal nit yi léego-léegi ñu def ay pexe lu ci mel ni lakk yu bëri yi ngay dégg léego-léeg ak daanu crise yi ak yàqule yu bëri yi rab dana koy def lu ci ëpp ci rab yu koy def nag dañ leen di tooñ rab dafay am benn bërëb def ko yoon di fay jaar ñu jaale ko terrain nga ñëw dëkk fa te xamoo ne yoonu rab la defoo ci kër gi benn musluwaay suba boo ko tabaxee tamit lu mu yàgg-yàgg dana woon boppam Cheikh Tidiane xam nga lu nga xamee kër gu am rab lampe boo monté mu lakk soo aada woo foo xam ne boo fa monté lampe ñaari fan ñetti fan gàncax bëri semaine lampe bi lakk xam ne jinne fa nekk bu dee ci place yi ci marché yi fa la gën a bëri ndax ñoom dañuy dugg dañuy jaay heure bi ñu gën a bëri marché mooy heure ba fa nit ñi nekkut heure boobu la jinne yi gën a bëri marché dañ fay ne waaye yooyu yëpp Cheikh Tidiane dañ koy aar def kiiraay gis nga alquran ci boppam lu muy tedd lu muy màgg yàlla bi mu ko wàccee da ko protéger mu ne innaa nahnu nazzalnaa zikra wa innaa lahu lahaafizuun ñun ñoo wàccee li mooy ay tudd waaye ñun yàlla ñoo koy protéger. d'accord sëñ bi li tax ñu seet si la tey ngir waxtaanee wàll rab jinne ak nit ñi ay xibaar wax nañu ne sa waajuru góor di Maam Malick mbooleem luy jinne ci diggante Saalum ak Ziguinchor di Casamance am na ci cër wu yaatu ndax jinne ak ni muy léeg-léeg def taal ay kër toroxal ay nit pexe ji am na ci. waaw Cheikh Tidiane bu dee jinne yi yàlla moo leen tudd ci alquran 47 fois mu ngi leen mujj tudd ci qul a'uuzu bi rabbin naas ci mina jinnati wan naas
moo tax soo bëggee mucc ci ñoom hatta sax ku rab tëj la wala ku rab daane wala ku rab tere am jëkkër wala tere ko am jabar fi lañ yàlla tudd ci alxuraan noonu ngay bind ba muy 47 fois nga bàyyi leen jox ko nit ki mu jëfandikoo ko 47 jours di ci sangu di ci naan buy pare rek bu doon àndandoo lu mu ko doon yàqal mu ba ko bu dee dëkkuwaay la am na ñaari yoon am na sulmaani yu am na nooraani yu dafa am xam-xam boo xam ne alxuraan la am xam-xam boo xam ne ay tegtal la moo li ñuy wax sulmaani yu suratu yaasin saar bi boo koy bind aaya boo def nga bind wallaahu yaxsimuka mina naasi bu saar bi jeexee nga jël suratu yaasin boobu suul ko ci buntu kër gi bu fa jinne doon jaar sax dootu fa jaar bu fa safara doon jug dootu fa tàkk bu dee ci noora sulmaan yi la ci tegtal yi ci wàllu mucc ci safara c'est-à-dire loolu xam naa yow doo ko xam booy taw nga dépp mooy bu yàlla di tawee am na bërëb yuy taa ndox nag yi fa la ñuy naan da nga gis ne même nawet bi dana jeex sax lu yàgg déeg yi dañu am ndox loolu lañ tuddee déeg ci olof boo demee ci déeg bi nag am na fu gën a xóot ci biir déeg bi boo ko seetloo pax lay doon soo fa gasee ogg for ko indi ko kër googu dugal safara du ko taal mu xataa boo ko defee ci waañ sax kenn du fa booyal boo gisee mag ñu sàq mu lakk yombul la noonu wala ngaral dugub lu lakk loolu ñaan ne bu nawet wàccee ñu waxu ba ci déeg bu ut aw ogg déeg indi ko sànni ko ci ngan li mbala sànni ko ci néeg wàllaan doo dégg mu ko ngar lu lakk wala urmbër bu lakk maa sàq mu lakk fi mu nekk nag nit ñi amatuñ façon xam-xam yooyu loolu moo tax léegi-léeg nga bay ba nawet bi wàcc waa nga def sa magasin riime ko def say dépôt ba mat safara si ñëw na ko tungaañ yàqu ko waaye xeeru déeg ogg déeg mooy fi nag yi di naanee nawet noor bi sax day am ndox ba noor bi sori nga dem ci déeg bi xool fa gën a xool nga ut fa ogg soo ko defee sa dépôt du lakk boo ko defee sa boutique du lakk boo ko defee sa sàq du lakk boo ko defee ci sa kër du lakk boo ko defee ci waañ sax kenn du fa boole ku fay boole da ngay génn boole ci biti waaye boo ko taalee du tàkk xeex woowu moom da nga koy xeex ak jinne yi ndax xam naa ne jinne moom en tout cas soriwu la waaw gaa yi lañ yab rek mais ñu laa biir lañ nag xamante ngeen lool paa bi de moom xam nañ ko ay temps sax ñu ne mu yóbbu dàll yeeg yooyu waaw ko góor gi moom léeg-léeg mu ne moom ñu nga nekkat jëm leen def ñu am kersa waaye li ngeen di sant lu ñaaw bëri na ma ne ko noonu ñoom ñoo ànd ak gone ku ànd ak gone da ngay def yëfi gone waaw sëñ bi ñu wax ci leneen kaso bëri na lool ñoo xamante ne dañuy fël rek moo xam artiste nga wala loo mënti doon rek bayre bi bëri lool rek nga dugg kaso lu waral loolu am na ci seen métier bi sax yéen journaliste waaw gis nga ni saar bi la ñuy wax sootu Yusuf yénte yàlla Yusufa dafa rafetoon lool yàlla da ko mayoon taar ba bu la gisee nga ñaaw mel ni mel ma ak yow nii daf lay fay xaalis di lay xool di reetaan mais ndax nit dana ñaawee nii nañu ne lii rëddi loxo yi nit ñi am ci moom lañ ko jëlee yénte yàlla Yusufa dafa dugg si woon fekk jigéen ñi ñuy dagg lu jëm ci wàllum dugg ñii nañ ne soble la ñii na carotte comme ni ñu ko nettalee ci taarix ñu ne jigéen ñi di xool taar bi ba tiit dagg li ñuy dagg ba mu jeex ñu ko def dagg seen loxo yi te yëguñ ko ñu ne fa lañ jëlee rëdd yi ci loxo ak lu mënta am mooy yonent yàlla Yuusuf taaru woon na ba fa taar yam moo ko taxoon a am bayre moo tax soir bi ko yàlla jagleel ci alquran dañ koy sangoo ngir bayre léegi nag koo gis mu sangoo ko rek te defuñu ko ñu ko war a defee dana dem kaso maanaam xam nga lu tax boo ñëwee fii qaala rabbi sidni ahab fii yonent yàlla Yuusuf dafay wax yàlla na ko su dee maa tooñ maa ngi ñaan ñu dugal ma kaso sidni ci arab mooy kaso fii mooy dugal nit ñi kaso secret la ci biir waaw da ngay gis ne artiste bi wala ki bëgg kot wala nangam bu ko sangoowee bu ñu ko defalee par aw bee dafay am bayre mais bayre boobu nag pour mu fële dëgg-dëgg foo mu def kaso te boo xoolee lu ndaw ci lañ leen tëj kaso ay téeméeri junne nga xam ne leenal ne ñoom mën nañ ko fay wala nit mën na leen ko fayal mais foo jàng di ko kaso parce que dañoo jël bayre Yuusufa te dindiwuñ kaso bi bu ko defee Cheikh Tidiane lii boo koy liggéey fii doo ko bàyyi nii doona xaala rabbi sidni ahabu yàlla dama bëgg dugg kaso
déedéet xaala rabbi léegi nag nga dugal fi leen li nga bëgg loolu kaso xam nga saar bi boo ko xoolee ñu ko bindee ni ñun fépp fuñ tudd Yusufa xoolal xaala rabbi min kaydakunna inna kaydakunna hazimun Yusufa moo ci topp ñu dañ koo tëb gis nga ko saar ba mu jeex wala maa daqalo xaalaa Yusufa xaalaa gi leen indi Yusufa bi dañ koo tëb gis nga kazalika kii dinaa li Yusufa bi dañ koo tëb fépp fuñ tudd Yusufa dañ koo tindi Cheikh Tidiane lii fi mu ne bu mu ci doon dugal si tur daxa bii ma bindee nii lem laa koy bindee fi ñu tudd sijni ni kaso ma dindi ko am beneen tur bu ma la fa defal boo ko sangawee di nga am bay di nga am xaalis te du dem pëlis sax bay dem kaso mais nag liggéey ba da métti fa la njuumte ba ne loolu muy dugal ñu ngay tuddee ay ñu bëgg a siiw ñi soo Yusufa rek moo ñu dugal kaso nag sëriñ bi ñu ngi lay gërëm di la sant maa ngi lay sant bu baax di la jaajëfal di am mbégte ci seet si gi nga may seet si fi mu ne moom xam naa ne dama daan bañ waaye comme mootuma laa bañal nit ñi ñu ngi may bëgg a miin maa ngi ñaan daal ku soxlaam nanga faju yàlla bu ñu jokkoo ku yàlla def ñu jokkoo ak moom nag mun na am yàlla moo ko yéene jàmm jaarale ko ci ñun maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp waxoon naa fi nag benn wax boo xam ne yaa ma ko fi laajoon mooy Muhammad Rasulullah bi ñu ubbi sol ko alam nasara ni lañ koy bindee gis nga Muhammadu bi miim aadam dellu miim deel baa ne Muhammad ñu dugal miim bu ne nga dugal benn baat ci aaya suy ne ak benn baat ci alam nasara su dee boromam bayre la bëgg lii la da koy ëw ak deru bukki takku ko fu mu génn fu mu du nekk fu wéet fu mu nekk mbooloo ne fa su dee jëkkër la bëgg nii lañ koy bindee ak daxa jëkkër mu boole ko xasam bu kii xobi timin baa sunguf bi moo nekk ni mu sang ko juróom-ñaari fan du def mu ko ñeent fukki fan ak juróom te déggul alxeyri salaamaaleykum waaleykum salaam Cheikh Baba Casamance sëriñ bi ñu ngi lay gërëm di la sant am mbégte ci waxtaan ak yow ak itam li ngi ñu nangul tey set si gi ci diwaan bi nga xamante ne ay jaamu yàlla yu bari jamono ji ñu ngi lay xaar mbokk yi jërë ngeen jëf ci teewlu bi